بسم الإله فين aouzu billah bismillah inna waliyallah jërëjëfe borom Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax tey ñaanal ñëpp tawfeexi borom Touba jàmmi borom Touba ci barke borom Touba ñun waa daayira fédération Nourou Darayni bu Jobaas ñoo dikkoon fi Poroxaan siyaar si béréb bi ak Serigne Mountakha Mbacké man kenn laa ci ñi bokk ci liggéey bi waaye dañuy jox suñu mbokk taalibe bi di sëñ Baanu mu leeralal leen dëgg-dëgg li ñu tax a jóg ak niñ ko fas yéenee defee. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziare mbokku taalibe yëpp di ziare ñëpp rek comme ni ko suñu mbokku taalibe waxee Seydina Aline mbooloo mi mooy mbooloo fédération Nourou Darayni bi nga xam ne moo lëkkale élèves ak étudiants ak bépp ndaw bi nga xam ne moo nekk biir Jobaas ñu dajaloo ñëw fii ci Porokhane fekk fi Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké ngir ziyaare ji ko waaye ziyaare waale it bërëb bu sell bi di Porokhane di ziyaare ji soxna si nga xam ne màggal gi ñoo ngi koy waajal ci le 10 février bi ñu ñëw fi it ngir ziyaar sëriñ bi waaye it indiwaale it suñu addiye gi nga xam ne maanaam chaque at bu jot rek maanaam dañuy booloo mbokku taalibe yëpp def suñuy pas-pas ak suñuy mën-mën lépp ngir fekk fii sëriñ bi ziyaare ko ba pare it jébbal ko suñuy addiya waaw mbooloo mi nag saa su nekk pas-pasam mooy loolu at bu jàll bu nekk dinañu fexe nan la ñuy taxawee ba ziyaare ji xalif bi waaw kon xanaa dañuy daaneel kàddu yi foofu rek di jégaluwaat bu baax di nuyu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jalla
Jalla
Ya
kama
asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu jaarewaat ñëpp waaw comme niñ ko waxee woon sànq rek gannaaw bi ñuy ziyaare sëriñ Mouhamadul Mountakha ki nga xam ne moo fi nekkal xalif borom Touba ñu jóge fa it ñëw ziyaar si xabru soxna si comme ni ngeen ko gisee nii suñu gannaaw kon dañuy ubbi kàddu yi rek daal di jox suñu jëwriñ mu am li mu leeral ci kàddu. kii jëm ci bokki taalibe yi di siyaare bu baax di leen nuyu lu bari di sant sëriñ bi bu baax a baax di santat sëriñ bi ci tawfeex bi ñu defalaat bu ñu mën a amaat tawfeex ñëwaat fii fekkaat fi Cheikh Mouhamadou Mountakha moom mi nga xam ne moo fi nekkal borom Tuubaa di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wëral ko di siyaare it maam soxna Jaara bu baax mooy barabam bii di barab boo xam ne barab la boo am solo ci yoonu murit di sant sëriñ bi ci tawfeex bi mu defal ñu ñëw fii fekk fi Cheikh Mouhamadou Mountakha tawfeex yu bari daje ci ginnaaw loolu ñoo ngi sant bokki taalibe bi ñu àndaloon ci liggéey bi yëpp ak mboolem ñi nga xam ne bokk nañ ci biir liggéey bi sama borom dogal ñenn ñi amuñu woon jotug mën a ñëw ñenn ñi mën a sori waaye kenn ku ci nekk def nga ci posté bu rëy boo xam ni wane nga sa yéene ci mbir mi di ñaan nag suñu borom liñ fi doon sàkku si mooy ngërëmal sëriñ bi yal nañu ko sëriñ bi defal te boole ko ñun ñëpp mboolem ñi nga xam ne ñoo fi dikkoon ak ñi nga xam ne sama borom dogal ñu mënoon a dikk waaye di santaat bu baax rek ndax dajal fi hàddiya jox ko ki fi nekkal borom Touba loolu day li war bu doonee lu war nag suñu borom dafa la tawfeex ba nga def ko dangaa war a sant kon dañuy sant tey wax ni rek soo bokki taalibe yi noo ngi leen di soññaat suñu bopp ci liggéey bi nga xam ne liggéey bi sëriñ bi saa su nekk rek dañoo war di yeesal suñuy laxasaay di sellal suñuy pas-pas kenn ku ci nekk nga def sa bopp ab jëwriñ ci liggéey bi nga doon koo xam ne yow rek da ngay doy sëkk ci la war a doxal mbooloo mi kon kenn ku ci nekk na ci def positif defaat ci yitte tey jii nag bés la boo xam ne bés bu tawfeex la muy bés bu mat a góorgóorlu ndax at mu ne benn yoon lañ ko ci mën a am te mu doon loo xam ne waroon nañu saa su ne kon nag ginnaaw mënoon ko bés bu ne mënoon ko weer wu ne at mu ne benn bés ci at mi danañ dalal suñuy wërsëg ñëw jébal ko sëriñ bi ñu xam ne sëriñ bi ginnaaw moo na jox lépp kon lépp lañ ko war a delloo waaye loolu day firndeel nangul borom Tuubaa ñuy sañëwaat baax ci liggéey bi ñu def ci yitte def ci positif te li ñu fi doon def ci ak ñu doon indi ñu xam ne li ci am solo rek mooy sëriñ bi jëfal ko moom daa am solo tënkuwul ci bari waay wala néewaay waaye sellal bi nga koy sellal rek a ci am solo kon nag nañu sant sëriñ bi ñaan bis bi ñu yàgg koo teewee yàgg fay indi addiye ji te liggéey bii nu sëriñ bi boole nañ ci gën a góorgóorlu te gën ciy def positif te xam ne yoon wi am na yeneen ko waaye amul firi teeñ saa soo yeneen ko yenn wii am na yeneen wuy dikkaat kon nag ab taalibe bi moom saa su xëyee rek war naa laxasaay tey xaar ndigal kon nag nañu gën a góorgóorlu te def positif ci liggéey bi te gën a rafetal àndin wi ba mboolem li sëñ bi bëgg ci liggéey bi sans borom man koo amal kon nag ñoo ngi soñaat ñëpp xam naa kàddu yi ni ma waroon amal solo amul solo noonu waaye li ci am solo rek mooy ab taalibe bi saa soo jëfee fàttali la nga jëfoon donte léegi la woon fàtte ko te nga fas yéene fagguwaat loo jëf ndax sëriñ bi diggam ak boromam nem ci daa doxee mos sa xool di weesu kanam rek laa xool moo tax mu raw ñëpp kon ñun ñu koy liggéeyal waroon xool mukk jëf yi weesu saa suñu xëyee dañu war a laxasaay mel ni ku jëfagul te it jëfagunu ndax bu ñu xoolee li yoon wi woote ak ñun fi ñu ci toll xam nañ ne jëfaguñ dara kon nag nañu gën a góorgóorlu te def positif te laxasaay waat laxasaay yu yees te dikk bi ñu fi dikk fii nañ ko def laxasaay fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa fas yéene sóobu yoonu sëriñ bi kon nag ñoo ngi tubalaat ñëpp kàddu yi di jégal di sant ñëpp di sant bokki taalibe yi di sant góor yàlla yi ak soxna yi
di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci liggéey bi waajtaay siyaar bi ba siyaar bi ak ni mu agsee kenn ku ci nekk ni nga ci jàppee sant nañ ci bu baax a baax a baax ndax ñëpp rek kenn fa nga féete góorgóorlu nga ci sa kéem kattan ba dara sooxewu ci kon ñoo ngi sant sëriñ bi di sant bokk taal yi bu baax a baax alhamdulilah.